ndax Ousmane Sonko damay wax ne toujours ku ko bëgg comprendre faaw nga dajale ay vidéo yu bëri doo ko xam kii wax ndax doomu aadama buy wax rek nga ñëw rek jékki-jékki rek diglu benn version rek condamné ko ci wala nga gëmee ko ci da ngay dajale lu bëree bëri doo ko xam kii mooy wax Ousmane Sonko boo dajaloon vidéo yu bëri bëri ba nga xam mooy kan ñaar rek koy xamee mooy nit la koo xam ne si nit ku baax la nit ku baax la ndax baax gi mooy wane ne coono bi muy sonn nii loolu ñu baax ñi la ko mas a jaral ñu bëgg lu baax rek la ko mas a jaral salaamaaleykum mbokk internet IYAT TV ñu ngi leen di nuyu ni ñu koy defee jamono bu nekk ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen di waxtaanee réew mi waaye tamit di waxtaanee li nga xam ne mooy actualité nationale ak internationale ñu dalal koo xam ne miin ngeen ko ba tey muy oustaz Ahmed Bassir Dieng dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi bisimilah oustaz. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokki internet mbokki seen site bii di IYAT TV ñoo ngi leen di nuyu mbokki àddina bi yépp nuyu mbokki Sénégal di am mbégte lool ci dajawaat ak Cheikh Mouhamed Fadal ci jotaay yi nga xam ne da ci waxtaanee lu soxal réew mi di Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di nuyu mbooleem ñi safoo site bi yëpp di leen wax alhamdulilah. jërëjëf oustaz Mohamed dañuy ñëw ak yow ci niñ ko waxee léegi actualité nationale jamono yi balaa ñuy ñëw sax ci li nga xam ne moom mooy lu jëm ci mbiru Ousmane Sonko li aju ci moom dañuy ñëw ci président Macky Sall mi ngi ci tournée économique boo xam ne sooboon na ko keroog ca Thiès waaye dégg nañ ko tamit Saint-Louis jamono bi mi nga fële ca diwaanu Casamance Sédhiou ndaka nga gisee tournée yooyu nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy amal jamono bi ci réew mi te tuddee ko tournée économique. waaw président Macky Sall day li muy def jamono ji su fekkoon ne jamono yi ko jiitoon bi mu toogee ak léegi depuis 2012 doon na ko amal ci région yëpp dañ naan lu jaadu la. lu war a mën a nekk la ndax tournée économique moom warut a am Ndakaaru rek 14 régions yëpp war nañ cee gis seen bopp. kon su fekkoon daf ko doon def lu jiitu tey dañ ñaan wala lu jiitu jamono yi dañ ñaan loolu lu valable la lu mën a nekk la lu war a nekk la mais nag moment yooyu yëpp mënu ko woon wutal benn lay ne. lii moo ak lii moo taxoon defuma ko woon kon moment bi mu koy defee nii dañuy jàpp ne dafa am ci benn acte bu muy suyee rek ci bu mu nekk. waaw mooy naam tournée économique la tudd mais nag ku ne xam na ne ni mu koy forme bi mu koy defee. waaw am na leneen lu mu ci bëgg beneen lu mu jàpp nu mu ko bëgg mu amee noonu ndax mobilisation bi nga xam ne moom lay am ak kaar yi ñu ciy jël. ak t-shirt yi ñuy solal nit ñi di leen fay déplacement bi yooyu yëpp booy xool li mu ci fere noonu lépp bu fekkoon ne jiitu woon na alal jooju mu ci dépassé. jiitu woon na ci réew moomu ci dëkk boobu ci région boobu. amaana bu fa demee diggé yi muy diggee tey du ci sonn. kon day wane ne rek. li mu def am na ay inauguration yu mu fay def tamit. waaw loolu moom. day loo xam ne lu jaadu la Sénégal yee ko moom parce que Sénégal dafa am lu ñuy fàtte mooy. président Macky Sall alal ji muy génnee di ko liggéey ci réew mi. waaw nekkul loo xam ne ku ko defal rek da nga war a taxaw yëg ne moom kat defal na la lu rëy jàmbaar la. sant ko gërëm ko naam dëgg la ku def baax da nga ko sant da nga ko gërëm. waaye nag day loo xam ne booy xool budget bi ko dajale. waaw dafa am loo xam ne ci gox boobu la jógee. kon bu jógee ci gox boobu liy yoon mooy da caa war a delluwaat. léegi loolu kon loolu daf ko waroon def ànd ak fierté. ànd ak bëgg-bëgg waaye itam ànd ak gëm-gëm ne moom ndax est-ce que la ko waroon lépp def na ko mat sëkk. mais waru ko politiser. parce que loolu
ak juñ moom la ñoom. waaw ak juñ moom la kon ñoom waruñu ko cee sant daal. non buñ koy dee sant dem santu def li ne waaye sant goo xam ne day wane ne sant gu ànd ak jàppale wala gu ànd ak dajale mobiliser doomu aadama yi nekk foofu yëpp nga wan ne ñoo ngi topp sa gannaaw loolu jaaduwul ndax loolu du lu moom yéen a ko moom dañ ko fal ngir mu liggéeyal réew mi kon faluñu ko ngir mu nekk fii di dundee réew mi ak di wut mbooloo loolu war na ko dépassé président bu ñu ko xasee fal foor ne président boo xam ne tout le Sénégalais mboolem Sénégalais bu nekk doomu Sénégal rek mooy sa président da ngaa war a gis sa bopp ci moom da nga war a jot bu dee am réew la ab dëkk la dafa war a jot àq ji moom ci président parce que gafa ak réew mi li mu dajale lépp loolu gox-goxaat yi ñoom ñoo ko moom waaye nag lam fa def loolu su ñëwaatee di fa diggewaat yeneen yoo xam mi ngi ko naal pour def ko fa loolu damay wax ne dafa am lu ko ëppoon solo li ëppoon solo dëgg-dëgg Macky daf ko bàyyi mooy maanaam lii dafa waroon jiitu lii avant premier mandat bi jeex la waroon doon gis nañ dëkk ba mu koy def Sédhiou googu nga xam ne ma nga fa nekk di am ay yoo xam ne nee na ñi ngi ko fay inauguré ak mbooloo ma nga xam ne wàccee nañ ko fay yëpp gis nañ ne bañ fay wàccee foofu Sédhiou amuñu woon sax fuñ fa foo xam ne maanaam fa lañ fay dal ñoom dañoo mujjoon dem di seen daluwaay Kolda la woon te alors que seen cible ñoom mën nañoo wax ne Sédhiou la loolu damay ragal ne loolu yanu maanaa la tamit damay ragal ne bu fa amaatoon beneen ndaje tim li mu fa dégg waa nii dim lu tax mu def ko fa ndax waa Sédhiou sax ak ñeneen ñu waa si ñem romb mooy Tamba Thiès ak ñem demagut dañoo war a am benn gisin bu xóot par rapport ak Macky Sall en 2019 bi muy def campagne yi la doon naxe même Casamance loolu leen digoon fu mu dem day digg ay milliards yooyu muy dig waa Sédhiou ba mu fa demee ànd ak ministère yi yeeg mboolem député ak ñi mu àndal dem fa amuñu fu ñu fanaan ci ni ñu ko waxee amuñu fu ñu dal hôtel yu noble yow ñoom mën nañu faa dal jox la seen wàccuwaay dañoo dem ci beneen région defe ko fa loolu mooy wane ne Sédhiou ñoom kon am nañ manque bu rëy bu ñu waroon a xool ci ñoom mooy ba léegi ñoom président Macky Sall boole moom ay nitam bokkuñu ak ñoom moom gisuñu leen sax ne ñoom ñi ngi existé ci biir Sénégal waaw rapport Cour des comptes bi nga xam ne génnoon na fi fan yee muy ay xaalis bu bari boo xam ne wax nañ ne dañ ko luubal ci Covid bi ba léegi am nañ ñoo xam ne ñu ngi leen dégg ci société civile bi ñuy wax ne ba léegi war naa mat 3 mois yoo xam ne dégguñu ci gisuñu ci benn jeexital ci li nga xam ne ñu ngi ko doon laaj muy leeral naka nga gisee loolu nga xam ne xewoon na waaw boobu moom damay wax ne askanu Sénégal bu ñu fàttalikoo tuuti ci jamono yi nga xam ne xew-xew boobu amoon na waaw xew dafa àndoon ak ñaar dafa am loo xam ne ñoo wax ne suñu borom moo ñu ko teg muy feebar coronavirus bi mboolem réew mu nekk ñu jël seeni matuwaay ngir jéem a aar seenu njaboot seenu ñoñ jël ci ay mesures yu bari bokkoon ci mesures yooyu mooy couvre-feu bi ak fexe ba nit ñi tënku ci conditions yi état bëgg yépp bi ñu demee sax ba ci biir gis nañ ne nit ñi yeex nañ ko jël yeex nañu engagé wu tegal leen ay daan fitna ju métti teg nañ ko doomu aadama yi bi ñu demee ba jàggal ñu ne alal jooju nga xam ne sénégalais yi dañoo dajale lenn li seeni poos biir réew mi lenn li bitim réew dimbalee ñu ko lenn li mu jógee ci gafaka gi ñu boole yooyu yëpp ne 1000 milliards la jël ko jox ko benn ministre wala ay ministère ñu jiite ko di ko séddale askan wi li ñu jëne ko ceeb li ñu def ko alal def ko ci nit ñi ñu jëne ko diw séddale ko mu nekkoon métti wu métti woo xam ne si histoire du ko fàtte ci àdduna bi ñu dem ba mu jàggalool loola jàll ak nit ñi ni ñu ko ñàkkoon a gëmee sax ñi neen ay naxee mbaay la rawatina li ñu daan tudd ci ay ñi faatu ñoo xam ne si dañ ko daan gonfale ba mu jéggi dayoo te amaana sax ñi audité nee nañ dem waroon noonu léegi nag loolu lépp ñu dem bu jàggo ñu jekk daan ne ñoom kat ay li yéwén alal yi leen dénkoon am na luñ ca lubal wala am na loo xam ne jaarut fa mu war a jaar loolu loo fay déggee mooy sénégalais yi su fekkoon ne am nañ mat gu nekk si ñoom dëgg-dëgg damay wax ne booba dañoo waroon taxaw ni li mu leen jaaraloon ba 2019 ba 2021 2020 bi ci Covid 19 bi jaaraloon leen jël seen ay mesures yu mat sëkk bu jaaral ñu jël suñu disponible bu mat sëkk wàcce leen di manifester wu ba ñu wàcc ñoom ñëpp ku ci laale benn ñu yóbbu la ci yoon raq seen digg nga génne alal ji delloo ci ko wala ñu fexe ba ñu wàccee leen mais ñooñu moom 2023 wala leen fa fekk loolu mu nekkoon saafara si am maa nag ñu dem ba état xam ngeen ne
saa yu coow jógee jëm ci moom di mu jëm ci moom loo xam ne loraangeem la. daf koy fayee ak leneen. day yëkkati beneen coow rek nit ñi nekk mu fàtte ko. mais ñu bëri Sénégal yi waxoon nañu ne du am benn jeexit. te loolu rek moo ci mujj ndax ministre yi. dafa am ñu ci tudd ñoo xam ne ñoo jege président Macky Sall. te ñooñu daanaka tëj sa bopp la. indi la ay jafe-jafe indi sa bopp ay jafe-jafe la. ndax ku ne xam ne Mansour Faye moo ko jiite woon. te rakku mbokk Marème Faye Sall la. te nag dana xaw a jafe lool mu jéem a nag. jéem a écarté Mansour Faye waaw ma ngaw écarté ko. wala mu yóbbu ko ñu àtte ko wala ñu condamné ko. yooyu dana xaw a jafe ci moom dana difficile. loolu nag Sénégal yi ñoo war a jël seen matuwaay yu mat sëkk képp kuñ fi dénkati alal réew mi. moo xam député nga moo xam maire nga moo xam gaz nga moo xam ministre nga moo xam ba ci président. ku ci def lu ci war def dañ la war a wutal app boo xam ne ci boo ci àggee. te audité wuñ la wala càmbaruñ la yóbbuwuñ la si ñu lijjanti sa dossier. ba mu leer nañ ci askanu Sénégal yi. ñu taxaw publiquement wax ko dañoo war a taxaw def ay manifestation boobu ñu wàcc. ndax loolu ñun ñoo ko moom ñun ñoo leen ci ëpp àq. te bu loolu rek buñ ko bàyyee mu jàll rek buñ ñeneen ñëwaatee ba léegi noonu la ñuy defaat. waaw arrestation yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi jamono bi gis nañ tamit fan yi jàll président Macky Sall changé waat na li nga xam ne moom mooy ñi sikk justice bi. ci wàllu tooguwaay yu kawe yi lu ci mel ni procureur de la république. procureur général ak yenn juges yi changé nañ leen naka nga gisee changement yooyu nga xam ne am na ci justice bi. ok loolu moom ci benn côté damay wax ne. ñi xam ci wàllu woowu domaine boobu dañuy wax ne. changement bi loolu luy am la chaque année. wala chaque 6 mois sax. war na am ñu changé. léegi nag dëgg la xëy na fi mu tombeel la. ndax dañuy wax ne si am na si ñoo xam ne mënuñu leen a jënd kenn mënu leen a ger kenn mënu leen a jënd. dañoo am diiñ. léegi nag fan ngay xamee ne ndax politique la wala am na beneen intérêt bu ci nekk mooy ñi mu changé ñan lañ. ñi mu changé ñan lañ. su fekkee ñi mu changé dafa nekk ñi ñu wax naa ne ñoom dañoo diiñ kenn mënu leen a jënd. ak ñi mu fa teg ñaan lañ su fekkee ñi mu fa teg. dañoo xam ne ñoom kat ci cas Macky Sall lañ gënoon a féete. lu mu wax ñu ne waaw boobaa dañuy xam ne intérêt la doon yoo xam ne ci li mu bëgg am na lu mu bëgg ci kanam. am na ñaari ñoo xam ne Ousmane Sonko wax na ne ñu jub lañ waaye dañ leen a changé yóbbu leen ci raison yi nga xam ne soxlawuñ leen ci dossier politique yi. voilà mooy li ma wax sànq mooy ne su fekkente ne ñi ñu changé. dafa ñooñu ay nit la ñoo xam ne ci kenn mënu leen a jënd kenn mënu leen a ger. ba tax na ñoom ñu changé leen déplacé leen ñu yóbbu leen feneen. ak ñin leen changé ñan lañ bu boobaa da nga xam ba xam ndax lan mooy bi tax président Macky Sall def ko. léegi nag li ñu ci jàngate Ousmane Sonko ak keneen li ñu ëpp li ñuy wax dañu naan tey na xel. comme tey na xel na dañuy wax ne léegi-léegi. nit ki fa mu lay fàkkal la nga fay moytu daanu. comme ñu ngi jëm ci ay atte yoo xam ne si. Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar. nga taxaw di changé ay siis yoo xam ne si siis yooyu kat gis nañ ne seenu mat ak seenu gëm-gëm ak seenu dogu. ak seenu jub. moo tax foofu xam nañu bu ñu fa àggee di atte la leen yoon may la ñuy def. boo leen changé loolu réew mi yëpp danañ xam ne kon am na loo ci jublu. la cay waru garam waa réew mi nag. ak ku man di doon. ak lu mu man di doon. saa yu atte ñëwee te teguwu ci aw yoon réew mi yëpp war a ànd bañandoo ko. bañandoo ko ba ñëpp xam nañ ko bañ ak lu mu laaj dañ ko war a def. loolu rek mooy fay bi ma gën a mat sëkk boo xam ne si. comme mu am na doole am na man am na capacité. lu mu bëgg changé ko. dañ koy xaar ci taatu ndaala rek. est-ce que du tamit li ñuy wax naan li ñenn ñuy wax ne dossier Ousmane Sonko moo waral changement yi ndax gis nañ ki nga xam ne mooy procureur de Amadou Diouf. Ousmane Sonko wax na ne dafa yokk ci dossier bi nga xam ne Mame Mbaye Niang ñu plainte woon na ko. da ko chargé wëlbatiku. Amadou Diouf moom la ñu yóbbuwaat cour d'appel nga xam ne. bu ñu àtte woon ci Ousmane Sonko ba pare bu Ousmane Sonko bëgg def recours ci moom la jëmaat. est-ce que tamit ñuy wax ne pour procès Ousmane Sonko tax duñu am dëkk ji côté boobu. waaw xam nga léeg-léegi man dinaa bëgg di tey foofu ndax léeg-léegi. comme ñoom seeni garaat dafa lay may. amaana sa fonction. ñu ngi koy seeree mën na laa may ñu yëgal sa garaat. teg la ci beneen niveau. léegi-léegi dafa mat a càmbar ndaxte politiciens yi ñun ñëpp a yem. ñoom it bu ñu tollee ci jamonoy maanaam contradiction ku nekk di contre sa morom. ak boo amatee da nga ko mën a jafandu pour mën a lancer loolu ba mën a diaboliser ak Sénégalais yi. mais man li may gëm mooy Amadou Diouf su fekkee ne dafa laal ci dossier
Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. am lu mu ci def wala am lu mu jugaayoo loo xam ne si loolu moom dañ ko war a reeteet mu leer nañ ñi Sénégal yépp xam ko su demee noonu su fekkoon ne ñoom waaw léegi su wax ni injure publique ak yeneen yoo xam ne doole na ko ci. waaw xam nga moo tax ma ne la bokkutoon ci plainte Mame Mbaye Niang xam nga plainte Mame Mbaye xam nga dañuy wax ne plainte boobu li tax mu xaw a danger mooy Ousmane Sonko dañu gisal ñaari kàmb benn bi mooy bu génnee rapport ak ci taabal ji am na lu ko ciy fekk beneen bi mooy bu ko génnee wuti am na lu ko ciy fekk léegi nag loolu justice procureur su fekkee loolu ab liggéeyam la mu def ko lañ cey xaar rek cappaandaw ji mooy fañ ko teg su dee ba àgg fa loolu atte bi dana ko leeral ndax Ousmane Sonko ba amee dëgg Sénégalais yëpp ngi xippi di teg di xool seen gët ab dossier moom bu fi jaar fii bu nekk rawatina bu jëm ci Ousmane Sonko dana leer ci bopp Sénégal leer nañ xam lan moo ci dëgg ak lu ci du dëgg waaye Ousmane Sonko moom doonatul ci réew mi di Sénégal koo xam ne mën nga koo jaay doole dugal ko ci biir kidnappé ko dugal ko ci biir kaso bi toog jàpp si njàmbur jàpp nga ne candidature Ousmane Sonko mën nañ koo xaar 2024 waaw man de damay xam ne mën naa nekk te mooy li war a nekk sax mooy di jaadu mu nekk parce que gisuma dossier boo xam ne wala gisuma Ousmane Sonko lu mu def loo xam ne war na tax mu bañ a nekk candidat 2024 gisuguma ko lu tax mooy boo xoolee ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko dossier boobu moom képp ku xelam logique wala mu am xam-xam tuuti dana xam ne dossier boobu moom dara lu ci jaar yoon lu ciy dëgg amu ci dossier bu vide la lu tax mu nekk dossier bu vide mooy dossier la boo xam ne ci ba sedd da ngay gis ne toujours da ngay gën a yëg ne li ñu maye ci réew mi teg ko ci ay loi Ousmane day wane ne foofu dossier boobu kenn mënu ko ci condamné ndax dossier boobu moom dossier politique dong la dossier complot rek la bu dee dossier Mame Mbaye Niang dëgg la nit ñaa ngi wax naan ma des na cee yàq ay kayitam ba du mën a nekk koo xam ne bu ñu ko condamné 6 mois ferme du mën a nekk candidat ñenn ñi ne déedéet ay amende la commencé 200 000 ba jëm kawam yooyu yëpp ñuy wax noonu contexte bi damay wax ne contexte bi bépp dossier bu ñu yëkkati ci Sénégal ngir bëgg a faagagal candidat Ousmane Sonko ngir bëgg ko faagagal ci ay tappale Sénégalais yi nga yaari seen kaw doo ko jàll waaye mënut a nekk parce que Ousmane Sonko Sénégalais yi waratuñoo nangu ak kudul moom ñu di la jaay doole di la tooñ di la xañ parce que Macky Sall damay wax ne li ko fi teg mooy ay droit yi mu am ci biir réew mi nekk ab Sénégalais nekk citoyen am droit voter am droit proposé ne dama bëgg a nekk ab candidat ngir dagaan baatu askan wi ñu fal ko mu nekk président foofu la jaar fi mu jaar président Abdoulaye Wade mën na ko xañ loolu président Abdoulaye Wade mi mu fi jaar Abdou Diouf nekk doon taxewuroon noonu ndax naan jàkk jaa ngi nii ku man nodd ki bu ñu noddee ku mën na julli léegi nag loolu bu boobaa Macky Sall lu ñu koy wax mooy dañ naan ko ñun suñu réew ñun ku fi nekk président ak ku fi du nekk ñun ñoo koy tànn mais du personnellement suñu président moo ñuy tànnal la woon ni na moo ñuy tànnal ñun suñu réew ay droit moo fi nekk suñu réew démocratie moo fi nekk bu mat sëkk buñ ñuy jaay boo xam ne ci moom ci loolu ko fal kon su bëggee xool ne dafa bëgg a yàq ay droits civils am bu président Ousmane Sonko loolu dañu Sénégalais yëpp dañoo war a jug taxaw ci gannaaw Ousmane Sonko lu tax mooy bu baax tooñaange la doon te tooñaange baaxut kenn waru ko demee ci yoon atte ne ko jox ko toor bu boobaa loolu tooñ la waaw xam nga bala ñu dem ci yoon di atte dañuy xool ba xam ndax lii ñuy yóbbu ci yoon ndax lu jar yóbbu ci yoon dëgg la wala dëgg ba pare parce que di aj nañ ko le 16 la ñu war a atte wa waaw loolu li ma wax da nga koy déglu baax da nga koy dégg mooy ndax lu jar ñu yóbbu ci yoon la wala déet su fekkee waaw diffamation lu jar yóbbu ci yoon la waaye ndax lan mooy cause mu waral ñu di ko yóbbu ci yoon loolu dañ ko war a xam mooy Ousmane Sonko fii ba 2024 bu sëqatoon sax ñu mën a capter sëqat boobu mën koo kalaame ak yoon danañ ko lijjanti danañ ko def ngir galgal ko ndax gis nañ ne ci opposant yi nekk fii Sénégal yépp moom moo ci leader boo xam ne moom moo mën a yëngal nguur gi moo ko mën a daaneel kon ñoom bu ñu jëmee lenn lu acc yu mel noonu te defal ko ndax dañ naan ku ndebin récemment ba seen lépp lu ñu da ngay daw Karim Meïssa Wade naam am na lu ñu ko doon jiiñ Macky Sall ja am fu mu jaar ak moom ba tëj ko yàqal ko ay droit am xañ ko nekkul candidat 2019 Khalifa Sall naka noonu même booy xool ci wàllu diine ji Cheikh Béthio
boo xool ci wàllu imaam Ali Madara Ndaw yooyu yëpp Sénégal yi ñuy toogoon ne cal di seetaan Sénégal dañoo maar dañoo sonn ci loolu wane ne Macky Sall du buur folu ñu ko ci cadre buur du bummi Sénégalais yi ñoo moom seen réew mu bokk nekk ab citoyen simple citoyen ci biir Sénégal gi ni mu koy waxee te bu avant mu nekk président simple citoyen la woon su wàccee président yi da koy continuer ko nekkaat lay yoon ti yoon mooy mu bàyyi képp koo xam ne si tànn na pour bëgg a jël réew mi bàyyi ko Sénégalais yi ñu xool ba xam ñoom doy lañ damay wax ne réew mi moom képp ku taxaw remplir 3 critères yi wala 4 yi war nañu laa bàyyi nga daga ambaatu askan wi bi ci njëkk mooy patriotisme mooy bëgg si réew nit ki war a nekk suñu président dafa war a bëgg réewam ndax bëgg ko daf koy jaaral mu fàtte lépp lu jëm ci moom waaye askan wi doog ñor ko bi si mooy mu am xam-xam bi si mooy mu am xam-xam parce que tamit loo bëgg réew mi te amoo xam-xamu yorum réew loolu boobaa tamit amoo capacité bi amoo dogu bi boobaa tamit loolu mën ngaa nasaxal suñu réew loolu tamit dañ ko war critère bu ñu war a tànn la bi ci des mooy ak jub parce que réew mi saa yoo ko dénkee ku jubati moom intérêt boppam lay xool ak intérêt ñi mu àndal bis bu defee ak njubati rek dana tax mu jaxase réew mi ba réew mi mën na faa jaare fayit mën na faa jaare narmeelu tàkk kon loolu ku matal ñett yooyu rek dañ la war a bàyyi nga tegaan ba askan wi mu des nag askan wi ñoom ñooy xool kan moo leen gënal seen réew pour mu yoral la seen réew man daal gëm naa ne justice ku ko jëfandikoo ci cadre bi jamono bii yaa ngi fas yéene jëme Sénégal foo xam ne su fa àggee rek dana métti ñëpp. waaw kon yow mën nañu wax ne kon bokk nga ci ñi gëm ne justice bi nga xam ne mooy dox ci réew mi jamono yi. bu ñu war a révolutionné waat la maanaam bu ñu war a defaraat. waaw damay wax ne képp ku fi toog ku fi na war a nekkaat président. waaw li nga war a njëkk a def mooy al amn wal istiqrar. waaw mooy sécurité bu doy sëkk. justice bu baax bu dëgër boo xam ne du jeng. day tëddee njaaxaanaay comme ni mu nekkee pàcc boo xam ne si ñaan pàcc bu waroon libre la boo xam ne si benn kenn waru ko woon président waru ko woon président waru ko woon a manipuler kenn waru ko woon manipuler dafa war na nekk justice boo xam ne si bu tëddee njaaxaanaay lay doon parce que loolu am réew moo gis moo am ak dal ak réew moo wóolu seeni nit ak jàmm am fa mooy maam atte bu maam dafaa nekk dafa mel ni boo xam bu naan ab atte bu maandu donte ci koy def sax du jullit waaye te mën a saxal atte ak gu maandu rek kooku moo gën ci réew ma koo xam ne ab jullit sax te du wane ak atte gu maandu kon damay wax ne képp ku toog ci réew mi li nga war a njëkk a fay Sénégal yi coono bi ñu sonn at yi yëpp ak naqar yeeg métti yeeg tartar yi mooy nga fexe ba teg fi ab justice bu maandu yaa ngi wax léegi ne ki nga xam ne moom moo fiy teg justice bu maandu doon teg sax nekkul ab jullit war nañ koo jiital buñ gisee jamono yi li nga xam ne moom mooy kàddu yi commencé jub ci ñii di waa Pastef dañoo contre sëriñ si dañuy ay dem ba président Macky Sall sax dem ba laayeen di wax ne duñu fi nangu ñu fi indi l'islam ju bees l'islam radical ban gis-gis nga am ci ñaar yooyu noonu tamit position yooyu. waaw kay jërëjëf damay wax ne foofu moom Sénégal nañu dellu xalaataat bu baax jàngataat bu baax dafa am loo xam ne ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp mooy réew mi ñun ñoo ko bokk réew la moo xam ne dañ naan Sénégal njaay askan wi fi nekk askan woo xam ne si dafa am lu leen boole booy xool askanu Sénégal dafa bëri lu leen boole ci booy xool ci côté néegub sëy da ngay gis ne boo koo ci dem fekk mu takk benn soxna ba ñeent rek dugg na ci askan woo xam ne si amaana mu bokk ca waaye keroog ba mu ca takkee soxna am ca njaboot ca la bokk loolu boo ko xoolee suñu buur dañu ko daan def suñu sëriñ su baax si yëpp boo leen xool seen njaboot gi ñu yor da nga naan kii Saalum la kii Kajoor la kii Bawol la kii Njàmbur la kii sax Gànnaar la loolu lu muy wund mooy dafay dëgëral champ bu population bi daf leen dëgëral daf leen boole ñu doon benn kasa naka doon dañoo am ay kal mooy sant Njaay sant Jóob sant Faal sant Jang sant yooyu dafa leen di ràbbalewaat loolu nag dafay wan ne peuple la bu diiñ bu am gëm-gëm waaye te bu am ay mën a am tolérance parce que booy xool këru diin yi fi nekk dañ naan këru diin ñaan Njaasaan ne Tiwaawan ne Laayeen ne Xaadir ne mouridisme murid loolu lu muy wund mooy wane na ñoom ñëpp ku nekk xaajoo nga fi ak sa morom léegi nag bu fekkee ku nekk xaajoo nga fi sa morom
ñun ñu dem ba am président bu mel ne Senghor mu nekk fi ba jógee fi nekk fii kilifa diine jaxasoo ak ñoom amoon na ñoom kóllëre gu rafet ba ni fi jógee ñu mën a am kon ñun amul critère bu ñuy xool ci président bi ne dañoo war a tànn ne jullit la li ma wax sànq rek bëgg sa réew am xam-xam bi waaye tim am ak jub léegi nag loolu ñu xam ne parti bii di Pastef ak seen leader ak ñi mu àndal ñëpp gis nañ ni ñu ngi leen di diaboliser ak réew mi ci côté kilifa diine ak ni nga ko waxee président Macky Sall dem ba laayeen yi mooy ki dafa kàddu gu mel ne du ñu nangu diine ju bees loolu sax dugguleet waxoon na fi ci Touba Touba ay jamono ne woon ne du ñu fi nangu diine ju bees boobu mooy jamono yi ñu doog jàpp imam Ali Badara Ndaw mais gis nga président Macky Sall dañ koy wax ne ko naa amuk dal lu tax moo amuk dal mooy moom dafay jógee léegi kilifa yi kon ne nekkaat fañ nekkoon kilifa yi ñoo war a xam ne parti bii di Pastef li ko boole ak Sénégal yi yëpp mooy bëgg a nekk njiital réew mi président mboolem Sénégal yëpp am na ci droit bu rëy constitution bi moo ko may même ci côté tim jub ak mbaax tim ak li ñu bëgg suñu réew tim gis nañu critères yooyu tim gis nañu ko ci moom kon mën nañu koo nangul mu des nag waa Pastef parti Pastef damay wax ne réew mi di Sénégal réew la moo xam ne réewum laïcité la mais réewum diine la damay wax ne ñoom nañu bokk toog waxtaan ndax këru diine yi seen mission seen responsabilité mooy sàmm askan wi ak jàppale leen lu aj seen diine jàngale tabliix jottali leetar yenn salam jàngale yenn sallallahu alayhi wa sallam ñoom am nañu wàll bu rëy ci lislaam ji am nañu wàll bu rëy ci diine ci réew mi kon ñoom lii seen warugar ñu di ko def mooy taxaw askan wi jàngal leen jubbanti la yar leen yàlla nee na yonent bi nee na lii mooy lu baax lii mooy lu baaxut nañu moytu képp ku jël réew mi tim mu fas yéene tànnal réew mi mu nekk réew mu dal réew mu jub réew mu baax ñi fi nekk am ay valeur ay jukki rafet gëm seen diine kenn ku nekk ñu maandu ci yow jox la sa àq ba mat sëkk ñaari ñooñu wër mënuñoo réeroo waruñoo réeroo kon la ci ëpp solo mooy ñu toog waxtaan ubbi bunt yi ndax diabolisé bi amul benn rendement ñun ñoo ciy perte gis naa ne ñi nga xam ne ñoom dañoo bokk ci parti Pastef te nekk ay nitu diine ndax parti boo dem am na ay nitu diine yu ci bokk dëgg la tamit am na ñoo xam ñoo nitu diine lañ wala ci këru diine lañ bokk waaye parti boobu jubuwu leen gisuñu seen bopp wala gis nañ ñoom kat jàppaluñ ko ak moom ñoom ñëpp ko am Senghor noonu la ko amee woon am na ñu ko jàppale ndax Senghor boo ko sëñ Fallou jàppaloon tam melul ne feeñul woon ci sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma kon loolu ci biir Touba lu mel noonu amoon na ci kon képp ku fi nekk ab leader da ngay nangu ne barab boo dem am na ñu la fa nangul am na ñu la fa dul nangul président Macky Sall ku ko xam ne lu mu mën a diaboliser Touba moom nangu la guñ ko Touba muus fee gagné aw xam ba ni mu daaneel Ablaye Wade sax Ablaye Wade moo gagné Touba kon nanguluñ ko su fekkee dem na mën a gagné nag ñaari élection yëpp élection 2012 mu gagné ko 2019 mu gagné ko te Touba dañ ko dëdd moom gagné wu fi dara kon mu gëm ni noonee ñàkk koo farale keneen ku mu mën den boo fi ñëwee itam am na ñuy ànd yow am ñu du ànd yow mu des nag kan moo ciy gagné kan moo ciy perte suñu diaboliser leader bu fi ñëw ngir Sénégal dong ñor ko bu ñu koy diaboliser ba xañ ko yoo xam ne Sénégal gépp ci mënoon jariñu ñun ñoo ciy perte waat ak suñu njaboot kon jàpp naa ne kilifa diine yi wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñooy parti Pastef ñi ci bokk nekk ay nit diine nañu gën a jaxasoo gën a wàcc ci terrain bi gën a waxtaane kilifa diine yi gis naa ne am nañ programme bu président Ousmane Sonko lancé ci ne daf koo am ci wàllu këru diine yi ci wàllu l'islam ji loolu nañu wàcc ci terrain bi dem waxtaan ci ak ñoom xemmeem loo leen ko waxtaan ak ñoom leeral leen ko mu gën a dugg seen bopp jàpp naa ne boobaa ñoom ñooy njëkk adhéré wu ndax ñoom it lu baax donc moo leen fi nekkal balaa ñoo ñëw ci doomu daara yi dañuy ñëw ci avant dernière question muy buñ déggee ni nga waxee est-ce que du d'accord nga ci li nga xam ne moom mooy loolu la yenn kilifa diine yi commencé wax Ousmane Sonko na dal na bàyyi ba élection yi jot comme moom jël réew mi la bëgg nit ñi dem voteel ko te mu wuteeg loolu li ñenn ñi ànd ak Ousmane Sonko jàpp tamit waaw mag moom booy xool ña koy wax ñëpp ay kilifa ay mag lañ amul benn mag mu mës a bëgg changement loolu gone da koy bëgg amul benn mag mu mës a bëgg jàmmaarloo ñoom seen kàddu gi ñuy waxee am na bari na mag yooyu ànd ak Ousmane Sonko bokkuñu fi may waxee mooy magu diine yi nga xam ne ñoo fi newoon toujours dañuy ñoom calme boobu ñoom jàmm ji la ñuy woote mais dañoo wax ne jàmm ci ñaar lay dox mooy ak maandute moom fu amee ci ab réew jàmm na fa béy mais
est-ce que li ñuy laaj mooy dañoo waroon laaj ba xam ndax est-ce que réew mi ñu nekk jamono jii ki yor réew mi ak ñi mu ko seqal ndax am na ak maanute ngi fi mu déet su fekkee maanute am na fi ñu doog a wax jël seen kàddu daal di wax ne kon kat léegi nañu xaar ba li nga xam ne mooy mbañ gàcc ci élection yi ñu dem fa ku ñu yàlla dogal ñu tànn la nga nekk ci réew foofu rek moo am solo su fekkee maanute amu fi nag am na tooñ bu fi nekk ñoom dañoo war a atte dañuy dellu ci ne l'islam jàngaloon nañu atte mooy ñaar buñ jotee dañuy xool ki tooñ ñu ne ko bàyyi sa tooñ gi su fekkee ñun ñëpp ñu ñëw ànd jàpp booloo jàpp ci loxoom téye ko ne ko bàyyi sa tooñ gi léegi nag booy xool lan mooy cause bi mooy Macky Sall cas bu mel ni daloon na ko 2012 su fekkoonte ne Abdoulaye Wade da koo topp kon jàpp naa ne du mos a nekk président de la république waaye Abdoulaye Wade daf ko nangul mu comme ab citoyen la ab sénégalais la su bëggee nekk candidat mu nekk candidat sénégalais tànn ku leen neex moo tax gis Sénégal tànn ko moom 26% Abdoulaye Wade amoon 35%. ñu dem deuxième tour Abdoulaye Wade doog daanu wala 46% deuxième tour bi Abdoulaye Wade am 35 yi mu si am 65. loolu mu amoon kilifa diine gu nekk li war a jiitu ci yow mooy nga bàyyi xel ne ñaar ñii kii xëccoo réew mi ak kii réew mi yëpp sa njaboot lañ njabootu réew mi lañ bu ñu amee lu ñuy kii bëgg ku toog kii bëgg a siisu ci toog bi te jeexal war na moom du bàyyi da ngay observer xool ñoom ñaar lan mooy cause bi leen boole soo ko jàngatee ba pare da nga xam bu baax a baax ne soo dee woote jàmm bu baax ñu ñaar ñëpp bu ñu tawee taaj nga woo leen ci jàmm ka ca bañ sañ ngaa jàmmaarloog moom ak jàmmaarloog Sénégalais yëpp ñu jàmmaarloog moom waaye léegi kan moo téye jàmm ci loxoom nag na nga ko joxe mooy ki féetewoo ak tooñ léegi dañuy xool ba xam nag ki féetewoo tooñ nii président Macky Sall wala nii Ousmane Sonko la waaye ki féetewoo tooñ daal kooku moo téye jàmm bu bàyyee tooñ nga jàmm la ñooy selon yow kan moo téye féetewoo tooñ bi ne waaw man su may xool raison nag damay wax ne Macky Sall moom ku ne xam na ne moom mooy féetewoo tooñ depuis 2021 ba léegi parce que tooñ gi njëkk rëy mooy as gor ab jullit nit ku taxaw nekk ci réew mi nga ñu jekki-jekki tuumaal ko lenn si war ci am yoon ñi sa alliés yi nga àndal yëpp commencé di ci intéressé wu di ci wax di ci dugg ba ñu dem ba ñu bëree bëri ñoom feeñ ñu ne ñii ab complot la ñu bëgg a bàyyi loolu jéggi ko jàll dem ci justice pour atte ko pour jéem ko faagaagal loolu dong la waaw ba tey mouvement doomu daara yi gis nañ la ci keroog ci li nga xam ne mooy événement ba loo ñu mën a leeral ci mouvement boobu nga xam ne juddu na bees ci Pastef waaw xam nga mouvement doomu daara yi muy MODAP dafay mouvement boo xam ne dafa am cause bu ko tax a judd mooy sëriñ daara yi dañoo yàgg nekk ci réew mi waaye seeni daara soxaloon na rek ñuy jàng ak jàngale ak yar ndaw ñi li ci penc mi ñu bàyyeekook ñi nga xam ne ñoom ñooy gouverner réew mi ñu di ko doxal ñu dem ba mu jàggaloo gis ne carte gaa ngi commencé jaxasoo ndax kat menace bi mi ngi dem bay laal seeni daara di laal la ñuy yar nu ñu laale mooy léegi bépp xale boo xam ne yar nañ ko ci biir daara yi ba pare bu génnee ci penc mi dana fekk ay jikko yu safaan fekk fi comportement fekk fi ak ndóol pauvreté gu metti koo xam ne si ci lay dund ba abadan ba nana faatu ca te loolu l'islam li muy jàngaloon mooy am réew dañu koy teg ci aw yoon ña nekk ca suuf di jàngale ko yare dañu nekk nit ñu jub nit ñu maandu nit ñu baax nit ñu bëgg seen réew kuñ leen jox ñu bañ a tardeel avenir am yar leen bu ñu paree jox leen penc société bi ña nga xam ne ñoom ñooy gouverner réew ma ñoom it ñu nekk nit ñoo xam ne nit ñu diiñ lañ bëgg seen réew alal ji ñu seddale ko ci ak maandute ku nekk la nga moom joxal ko sa àq nga jot ko ba mat sëkk waaye tëral tim ak njub fexe tim sàmm valeur yi ku leet la xam sàmm jikko yi sàmmal nit ñi seen dar sàmmal seen deret sàmmal leen seen alal sàmmal leen seen moomeel yooyu yëpp ñu gis ne mi ngi commencé nax saay te nax saay googu nag dafa bokk ci lu ñu jàng mooy man raa minkum munkaran fali yuxayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani wa in lam yastati fa bi xalbi wa zalik ad'afu al iman mooy képp ku gis lu safaan na ko dindi ci loxoom su amee kàttan dindi ko ci loxoom su ko mënut na ko dindi ci aw làmmiñam su ko mënul na ko naqarlu ci xolam loolu sunu sang bu baax ba moo ñu ko jàngaloon te loolu naka jekk réew mi riposte ak résistance bi nga gis kilifa diine yi di ko daan dox yëpp loolu rek la gis loolu naqari nga bëgg koo saafara sa loxo
wala nga dindi ko sa làmmiñ wala nga naqarlu ko loolu nag booy xool doomu daara dañoo dem ba gis ne réew mi kat ñu ngi jëm ci injustice bu doy waar ñu ngi jëm ci yàqu-yàqu ay valeur jikko yu bari yu ñu xamul suñuy maam ak suñu diine ñu gis ne kat léegi ñoom dañoo war a dugal seen loxo ci ni ñuy defaree réew mi ak ni ñu ko yoree dugal boobu nag ñu bari si ñoom gis ne ñoom gis ñu ne mooy ñu yor ay ndombay tànk di dogal di def di dindi mais nañu tànneef nañu xool ci réew mi bu élection jotee ñi dagaa baatu askan wi ñu xool kan ci ñoom moo am ay critères yoo xam ne si bu ñu ko jàppalee dana mën a yóbbu réew mi ci ak maam jàmm waaye itam ak ay jikko yu rafet ak itam xam-xam bu riis ak itam développement ci secteur yëpp loolu moom la ñu gis bi ñu xoolee nag depuis 2019 ñu xool critères yi ñi fi nekk di ci langue gi moo xam Idrissa Ndamal Kajoor la moo xam Macky Sall la moo xam Khalifa Sall la moo xam Abdou Karim Wade moo xam Ousmane Sonko ñu xool ni critères yi ñu teg ñoom gis nañu ne kat ñi ko gën a remplir jamono ji bokk na ci mooy président Ousmane Sonko ñu gis ne nag léegi nañu ko jàppale gi ca ban anam moo ñu ko jàppale ci jéem a dankale doomu daara yi jéem leen a dankale ñu doon benn ndax doomu daara yi kat am nañ ci réew mi baat am nañ ci wàllu rëy bu ñu leen dankalee mooy première étape première pàcc bi ba ñu boole ñoom suudewu ci benn buum ni ko président Ousmane Sonko waxee wa'tasimu bi hablillahi jami'an loolu la ñu sant ñun yàlla sant ñu bu ñu boole loolu ba pare nag jariñoo ko ci ñaar mooy sunu doole jooju ñu fas yéene nag fexe ba lépp loo xam day tax réew mi jag réew mi baax ñu fas yéene nag xëcc jëm ca ku ñu xool nag gis na yow kat critères yooyu rempli nga ko mën ngaa taxawee lu mel noonu te am nañ rafet njort ci yow ñu jàppale la loolu moo waral doomu daara yi ñëw allié wu ak président Ousmane Sonko adhéré wu ci parti bi di Pastef mu tudd Modap doomu daara yi loolu moo leen boole ak président Ousmane Sonko. waaw discours yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko fa wala boog sax avant ñuy dem ci discours yooyu gisoon nañ doomu daara yi ñu ci baree bari Idrissa Seck jaaroon fi ñenn ñi di wax ne daf leen a naxoon ci ay aaya yu mu daan wax ak ay addis yu mu daan wax ay bayit yoo xam ne mi ngi ko daan wax tey ñu gis ko ci Ousmane Sonko mu mel ni keroog bi muy tenir discours bi ñu ngi apprécier di tàccu di yooxu di def ay takbiir est-ce que tamit ragaloo leen li leen daloon ci Idrissa Seck mu ñëwaat répété wu ci Ousmane Sonko. waaw Idriss sax moom lu mel ne doomu daara yi ñoo ci fesoon maanaam ci côté këru diine yi la woon. bari na ñoo xam ne moom nit yi daal donte defuñu mouvement ànd ak moom. ca laajam mais ñu ci bari moom. nitu daara yi. loolu day seen waru gar nekkul ne dañ leen a nax. mais ñoom xam nga def sa waru gar. waaw bu la waree boo ko defee rek sa jaar wàcc na. nekku tekkiwut ñu dañ laa nax. tànneef. Idriss dafay nekkoon ay nitam ay moromam. ñu gis ay critères yu mu ne woon ndax xay bu yàlla rek ko xam li ci biir. li nga wane rek image bi nga feeñ ki ñuy tànn. critères yi ñu sant buñ ko gisee ci moom dañu koy jàppale. mu des nag bu jotee ci réew mi def lu mu war a def sa jaan wàcc na bu deful sa jaan wàcc na. yow waroo waaye itam defoo lu aay. ndax loolu mooy sa man-man fi la yem ndax loolu la yàlla jagleel. mooy tànn ci li nga gis li feeñ nga tànn ci doomu aadama bi. te di ba ci biir nga bàyyi ko si mos moo dala Idrissa bi mu ñëwee di jàng ay aaya sëñ daara yi ñu fàttali ne sëñ daara yi ay aaya gondiwu leen. Idrissa président Ousmane Sonko ñun ñëpp ci yam lu ñu mën ci alxuraan sëñ daara yi leen ko dàq. sëñ daara yi leen ko dàq fuuf. te Ousmane Sonko moom toogoon di jàng alxuraan ja ña fa nekk jàng alxuraan mokkal ko bindu kaamil jàngal ko ay nit beqi ko bind jàngal ko ay nit ba ñu mokkal ko xam nga ko la cay jiitu mooy la cay wane misaal. mooy sëriñ ba ko jàngal sëriñ ya ko jàngal ña nga fa. sëriñ ya ko jàngal ña nga fa. waaye intérêt bi ñu Idriss Seck lu daan doxale loolu. amaa na loolu dafa gisoon ne maanaam moyen la. mu def ko mais nit ñi jàppale ko. président Ousmane Sonko nag dafa am lu jiitu ci moom ci loolu aaye ndax président Ousmane Sonko yàpp naa ne. wane lu yàgg ci ay comportement ak man-man capacité xam-xam. ak maandu ak jub. gu mu wane lu yàgg ñu doo commencé gis mu jàng ay ayat. kon booy xool loolu moo mujj. léegi nag dañuy wax ne barab bu nekk dafa am lu mu laaj. comme barab ba mu ñëw nag laaj na bu baax a baax mu xam fii mu nekk si ñaar yi ay si ñaara fi nekk. muy wax ci domaine boo xam ñoom xam nañ ko gëm nañ ko moon jaa wax ndax dafa am ay aay yu mu souligné yu am solo. benn bu njëkk mooy aay bi mu jàng ne
inna xalaqnaakum min sakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila li taarafu maanaam yàlla population bi mu Sénégal yi mu bind daf ko ay xeet daf ko ay giir daf leen loolu pare loolu dafa am lu mu ci bëggoon a jàngale lu mu ci bëggoon a jàngale mooy yàlla daf ñu yónni ci barab boo xam ne si ay xeet yu wuute lañ xeet yu wuute lañ ci naanuwaay ci diine ci deret ci askan ci lépp wuute ko ñu wuute léegi nag la leen mën a dimbale mooy ñu booloo ci benn buum dafa jëfandikoo aaya bi sax waxta si bi xam la jëmee wala tafraqoo waaye lëm ci jublu maanaam mooy ñu booloo doon benn mooy ñooñu ñu nekk benn loolu mooy suñu njiglaay te réew mi itam ci loolu dong lañ mën a jaare mën a defaroo mais réew moom fii ñi ngi tàqali ko du ñu am lu ñu bëgg kenn mënu dem ak sa bopp kenn mënu la sa bopp lépp beneen bi mooy aaya bi mu jàng ne wa anna hada sirati mustaqim fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili da ci teg war a teg lu am solo mooy zalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun loolu dénkaane suñu borom la moo ne yoon wi mooy yoonu jub bi jaar leen ci yoonu jub bi mooy lan mooy Ousmane Sonko su wootee ak njub ñun ñu sàkku di jàngale ci ak njub ak lu baax kon ñun dañoo war a ànd dooleel ko waaye war a ànd tim jaar ci yoon woowu ba am li ñu bëgg Sénégal mooy Sénégal nekk Sénégal boo xam ne si ñëpp ci gis seen bopp ñëpp ci defaru waaye nag Ousmane Sonko ayat yooyu mu doon jàng di ci tegtaloo loolu booy xool critères yi nekk ci moom jikko yi mooy njub gi ak mbaax gi ak dëggu gi ak tim rafetal gi ak tim jub gi ci wàllu alal ndax Ousmane Sonko damay wax ne toujours ku ko bëgg comprendre faaw nga dajale ay vidéo yu bëri doo ko xam kii wax ndax doomu aadama buy wax rek nga ñëw rek jékki-jékki rek diglu benn version rek condamné ko ci wala nga gëmee ko ci da ngay dajale lu bëree bëri doo ko xam kii mooy wax Ousmane Sonko boo dajaloon vidéo yu bëri bëri ba nga xam mooy kan ñaar rek nga koy xamee mooy nit la koo xam ne si nit ku baax la nit ku baax la ndax baax gi mooy wane ne coono bi muy sonn nii loolu ñu baax ñi la ko mas a jaral ñi bëgg lu baax rek la ko mas a jaral parce que ci dimension bu métti métti la fekk Sénégal di ci woote nag ci wootin woo xam ne si faw mu sonn ndax si Amadou Bamba maam Alaaji Malick si Amadou Fouti Tall lam leen jaraloon ba Sénégal tey ñu di ko xool na xam nga dañ ne ñu bëri ñaan liggéeyal suñuy sët ak suñuy sët ak suñuy doom loolu la gars yi bañ de tudd ñooñu di tudd Ousmane waa léegi nag boo xool si Amadou Bamba ak si Amadou Fouti Tall lu mel ni lañ bëggoon ndax tey seeni sët ak seeni sëtaat dafi nekk te tey ñoom ñi ngi dund ci jàmm jooju nga xam ne seeni maam xeexoon nañ ko président Ousmane Sonko loolu ñun ñëpp ci war a jàpp parce que loolu booy xool bëgg sa réew ak fi mu ñuy woo njëm fa mooy li ñëpp bokk ñëpp jot ci loolu ñëpp ci waroon a am taxawaay bu mat sëkk ngir jàppale ko mu jot ci réew mi te gis nañu dim wax di yàlla modab mooy doomu daara yi ko wuy si gis naa ne wuy si nañ ko ci anam bu am solo am na sax lu ma leen ni gën a ñaax ñu def ko mooy ñoom doomu daara yi nañu yëg ne bépp politicien bu fi ñëw ci réew mi laaj baat askan wi ñoom li ñuy njëkk a bàyyi xel mooy ñun ñu xamle ne ñun du ñu ay politiciens yoo xam ne ñuy ñëw fii laaj baat askan wi ngir bëgg a nekk ay président ak ay ministre mais réew mi bu jubee day wàll yaan ba suñu daaree est-ce que xam nga ne réew mi yëngu-yëngu yëpp fu waay toog da nga ko yëg ci réew mi dana la déranger dana la yëngal da nga ko bàyyi xel te ñi nekk ci daara ji ci réew mi lañ bokk beneen bi mooy doomu daara yi maa ngi leen di bàyyiloo xel ne leen réew mi damay fàttali Omar ibn Abdul Aziz bi mu nekk xalifa ci mboolem julli ñi yëpp fekkoon na fi ay buur yu ko jiitu woon yoo xam ne am nañu yoo xam ñu dëng lañu woon bi mu jotee réew mi teg ko ci ak maandute ba mu fi jógewaatee am nañu folwaat nekk ñu dox ci maandu ko ba jàgg am ñu folwaat nekk ci ak ndëngati damay wax ne sëriñ daara yi képp ku ñuy àndal nañu ànd ak yow ci jàppale la ba nga nekk ci réew mi jiite réew mi su loolu amee ñu taxaw encadré la teg la ci aw yoon jàppale la soo demee nag ba lañ bëggoon ci réew mi ak lu baax defoo ko nañu àndaat ak diiñ ak ngëm ak jub gu mat sëkk ak ful la taxawal réew mi yëpp reetal la ba nga wàcc jël keneen loolu dafa war a nekk seen gëm-gëm seen taxawaay seen jubluwaay ndax fam lu Cheikh Bara Ndiaye wax maa ngi koy nuyu au passage lu am solo lu mu ñu seelal keroog mu ne sëñ daara yi Ousmane Sonko xamal sëñ daara yi nit ñun diiñ lañ Ousmane Sonko fii may waxee nii bala moom mënoon xam ne loolu Cheikh Bara di wax mu gis ko mooy ñun fii ñuy waxee yow nii dama lay wax ne la sunu mouvement boobu bari nañ ñu ci nekk dëkk Touba gii état mi ngi jaar fu nekk ngir di leen jéem a jënd bu dul Macky Sall direct am na ñu koy nekkal ci barab yu bëree bëri di leen proposer ay xaalis
di leen woo ci yeneen ndax suur ba ñu fa jógee laa de li may wax baax suur ba ñu fa jógee jeudi ba seeti vendredi woo nañ ñu réunion Diourbel ngir bëgg ñu teewe ko ngir programme bu fa président Macky wala boog ñenn ci waa kër Macky Sall yi doon taxawal ngir jàppale ko waa daara ñun dañoo taxaw lànk toog garder suñu valeur wala la waxoon la président Ousmane Sonko li ko sëñ Bara wax li tax ñu ànd ak moom mooy jub gi ak bëgg suñu réew bis bu defee loo xam ne waru koo def réew mi yëpp xam ne lii def jaaduwul ñun ñooy njëkk a taxawaat woon ko ne ko ñun duñu ànd ak ku tegul ci aw yoon mais nag fi ñu mën a yem mooy lu baax li ñu woon ci la ñuy jàpp te lu baax loolu nag ñun it suñu comportement li ñu askan wi di jàppee ba jox ñu seen i doom itam mooy li ci kaw doom waaye xamuñ suñu biir loolu la ñuy jàppee itam képp ku fi bëgg a nekk président laaj baal askan wi dañ lay jàpp ci comportement bu rafet bi nga xam ak sa jaaruwaay kon ñu ngi koy wax doomu daara yi nit ñu diiñ lañ nit ñu bëgg seen réew lañ nit ñu bëgg alxuraan lañ nit ñu am fulla ak fayda lañ waaye itam seen mbaara leen gënal lépp seen mbaara leen gënal lépp man jàpp naa ne man président Ousmane Sonko bu doon ñëw fii ci Touba gii nga tàggatoo waale ci ok jërëjëf bu doon ñëw fii ci Touba gii di seet sëñ daara yi jàpp naa ne mu nekk bisub jàng ñu toog ci mbaar yi mu toog dañoo soxla te soxla soosu nekkul loo xam ne si njëriñul réew mi la kenn du ko wuy ci kenn du ko wuy ci loolu moom lu ma gëm la te lu ma xam la fa la ma commencé sama bopp yàlla xam na ne man amul réew mi ci bépp kuy laaj ba askan wi ku ma jaral seq jéego ngir sa intérêt bopp waaye saa yoo xool intérêt réew mi ngir réew mi kese ma ànd ak yow suñ la tooñee ma taxaw sa gannaaw jàppale la suñ la joxee dëgg ma ànd yow gunge la soo ñu joxee réew mi ma ànd yow gunge la su ma demee ba gisuma ci yow lu wér nag lu jub ma taxawaat na fa ma taxawoon waxaat Sénégalais yépp ne leen lii ak lii kat la ñu lislaam santoon la ñu jub santoon la ñu suñu bëgg suñu réew wanoon gisuñu ñu ko ci moom ñu taxaw nag tey jàmmaar la moom loolu moo waral Macky Sall mii ñu woon ko gannaaw nit la ci réew mi la dëkk bëgg na réewam naam mais nag amaana daa tële daa mënut ak tim lim ñu digoon mu bëgg ñu caa war mooy bëgg a nekkaat candidat donte waxagut waaye loolu moom dañ koy wax ne ko duñ ñu ma sànn ndax moo ñu jàngaloon ak jub ak ngor ak fulla ak fayda ca ba muy jàngal ba muy leeral Ablaye Wade lam naroon def kon nag ñu ngi koy xaar baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw salaamaaleykum wa rahmatullah di leen sant di leen gërëm di ko sant moom tamit ci disponibilité bi di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan